غوث الورى شيخ الشيوخ أعني به الشيخ أحمد ابن محمد السالمي التيجاني. وبعد ذلك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu bokk yàlla ñu ngi sant yàlla borom bi subhanahu wa taala di julli ci rasulullahi te di leen niiw di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp luñ fi ñaan mu defal ñu ko ak yiw te nangul ñu ko. ñu ngi nuyu mbooleem ku nekk ci jotaay bi waaye di nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi seetaan télé bi di TV Junudullah di wax alhamdulillahi rabbil alamin ba ñu yàlla mayee kattan ba ñu fekkee bés bii di bésab Mawlana Mouhamadul Amin Diouf Alkabir nga xam ne ñu ngi ko doon wax ci weeru koor bi ba léegi di ko yëgle jaamu yàlla yëpp def si seen yitte ak seen temps bu bëree bari di ñaan yàlla borom bi yal na yàlla fay ñëpp barke alquranul karim. wax dëgg yitte bi rëy na lool ba jéggi dayoo ba jéggi njort waaye nag mbaax rekk la, mbaax du ëpp. ñu ngi sant ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp lu ci waay sonn ci toogaay wala lu ci waay sonn ci làmmiñ yal na la ko defal wërsëg, defal la ko wér, defal la ko wilaaya barke alquran. mu mel ni ñu ngi ci bés bi pareegul waaye lii ñuy bëggal tamit ci bés bi la bokk. comme ni ma ko waxee woon daaw góor gi nii laa bëgg ñu koy ñaanalee, xëj na bu ñu ko defoon neneen mu mel neneen waaye nag moom nii la bëggoon nii la doon dundee alquran rek. bésam bi moom bëgg doon mu rax dara alquran rek, ndax moom lépp leneen loo xam ne leneen la moom waxu ci woon dara waaye alquran la jëloon def ko muy léppam, guddeem bëccëgam alquran ya waqitul faraid. saa wa gisul mu jàng alquran rek mu ngay jàng ya waqit. moom ñaar yi la xamoon. fonkoon sëriñam lool Mawlana Siraj Omar radiyallahu anhu. kon moom bu ñu koy defal bés bu ñu jàngee alquran ba coono am ñu def ay dog bu ko defee nag ñu firi benn nisfi alquranul karim won nit ñi lii la góor gi bëggoon. moom li taxoon mu tas këram dem topp sëriñam Mawlana Siraj Omar mu di alquran ji. alquran jooju nag waru ñoo yem rek ci jàng ko waaye war nañ ci firi as lëf ngir ñu xam kon ndikite yoo mbaax gi moo taxoon Mawlana Modou Diouf tas këram ga fase soxnaam ya dem wuti sëriñam Mawlana Siraj Omar. kon ndiki alquran rek la wuti woon. comme ni ma ko doon waxee ma ne kon bés bi tey dañ ko war a delloo njukkal ndax moom moo tax ñu xamante waaye moo tax ñu takkante, ndax alquran moo tax ñu takkante ak leeru njub te mooy leeru laa ilaha illallah te loolu mooy ki ko sabab. bu fekkoon du moom kon amaana duñ xamante wala ñu nekk ci leneen. kon yëg giñ yëg loolu nag moo waral ñu jàppal ko ci bés bii nga xam ne moom lañ njortu ne mooy laylatul qadri. wàcceel ko ay kaamil defal ko ay dog ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla sotti ko ci ruuxam ga ak ruuxu doom ji Mawlana Cheikh Tidiane Diouf. kon alhamdulillahi rabbil alamin maa ngi yeewoon ak yow démbu ci fa sabbih bismi rabbika al azim. kon yow nit del sabbal sa borom foo mën a ne. tey maa ngi commencé ak yow ci fala uqsimu bi mawaqi'i nujum wa innahu la qasamun law ta'lamuuna azim innahu la qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. allahu akbar. tanzilun min rabbil alamin afa bi hadha alhadithi antum mudhinun. la hawla wala quwwata illa billah. mbokk yi alquran mu ne fala uqsimu maa ngi gëñ laa bi zaid rekk la ay fa uqsimu maa ngi gëñ bi mawaqi'i nujumi ci tabbiwaay bidiw ya mooy seen soxuwaay ya. wa innahu naka ngëñ googu ma gëñ la qasamun ak ngëñ la de azimun gu mag law ta'lamuna bu ngeen xamoon. xam nga ndeysaan buñ ne mawaqi'u nujum nga xeeb ko waaye alquran nee na maa ngi gëñ ci lu am doole waaye da ngaa xamul nujum moo tax nag moo tax réewul ci yow. waaye yow da ngaa jàpp ne bidiw yu ndaw yi kon yàlla la la ciy gëñ yaa ko ndawal yow waaye ndawul de. yàlla amul lu ndaw
yàlla lépp ma rëy lépp ma màgg waaye yow yaa ndaw moo tax ngay gis lu ndaw kon fa uqsimu bi mawaqi'i nujum wa innahu la qasamun law taalamuuna azim innahu naka lii ñuy jàng ci yéen innahu naka li taxoon Mawlaana Mul Juuf tas këram ga dem wuti ko loolu la qur'aanul karim loolu de moo doon alquran ju tedd nga xam ne wax féetewu ko kaw waaye wax gënu ko te alquran jooj fii kitaabi maknuun mu ngi ci téere boo xam ne maknuun dañ ko kaste la hawla wala quwwa kon ni ko gaa jàng alquran ba léegi fii kitaabi maknuun alquran mu ngi ci téere boo xam ne téere bu ñu kaste la téere bu sell téere bu rafet téere bu yiw mu ne fa la alquran ne te alquran moom laa yamassuhu du ko laal illa al mutahharuun ndare boo ñuñ laabal ci bàkkaar xam na booy ci gannaaw buñ mënee dal tuuti ci gannaaw dégg laa yamassuhu illa al mutahharuun aya bi nag firiwut ne boo amul njàpp doo laal kaamil firiwu ko de déedéet firiwu loolu de man nag xaw ma wax ka ni ñoom niñ koy layee man xaw ma ko loolu jaaxal na waaye laa yamassuhu illa al mutahharuun waxul illa tahiruun la de mutahharuun gisoo ko gisoo mutahharuun mutahhar mooy ku ñu laabal ngeen ni waaw jamaa jox ko mi mutahharuuna gisoo ko kay tahara la dëkk tahara yutahiru mutahirun mutahharun gisoo ko kon kay mutahharuna kooku dañ ko koy defal kon buñ la laabalul doo laal alquran kon alquran dañ la raxas ba nga set nga doog a mën a laal alquranul karim waaye bii firiwut ne bu ngeen jàpp du ngeen laal kaamil waxul loolu de yow kaamil mënoo ko laal di da nga koo mënut kaamil nga mënta laal yow fekk laabaluñ la te laab gi maa ul xëy bi moo koy def kay maa ul xëy bi moo lay laabal de saa woo laabee ci maa ul xëy bi nga laal alquranul karim waaye ndox mi boo ci yemee doo mos a laal alquranul karim ok al ishara takfi laa yamassuhu illa al mutahharun ndax lan tanzilun min rabbil alamin wax naa la keroon ne tanzil kenn du ko laal quran la ñuy tiim wala ñu tiim furqaan waaye tanzil kenn du ko tiim te mu ne quran dafa nekk tanzilun wa ahsinil xutuuta li tanzili takun muhassanan ladal kay Mawlana Siraajo Man Ndaw radiyallahu anhu nee na gars yi nag di ko firee dama dégg benn waaye dama ko firi ci benn waxtaan ma ne wa ahsinil xutuuta jéego yi na ngeen ko rafetalee ci tanzil mu ne sëñ bi man de ni ma ko doon firee xutuuta mooy mbind mooy na ngeen rafetal mbind mi ma ne ko déedéet waaw mbind mu rafet bariwul njëriñ waaw tanzil moom la nit war a doxee Mawlana Siraajo Man nag loolu lay wax mu ne wa ahsinil xutuuta li tanzili maanaam sa jéego bi sa doxalin bi sa doxin bi na rafetee ci tanzil ndax tanzil bu wàccu sa xol bis boo doxee du rafet akay tanzilul kitaabi min allah kon loolu nekkul lu ñuy tiim di ko jàng moom moo ñu waxaloon ñetti dimension alquran yi furqaan ak quran ak tanzil mu sant ne nag tanzil nañ ci doxee te dox ba rafet gisoo ko ndax tanzilun ak wàccee la boo xam ne mi rabbil alamina mu ngi bàyyee ko ci borom bindee fi waaw yéen afa bi hada al hadis mu ndax alquran ji antum yéen mudhinuuna moom ngeen di doyadal di ko weddi ndax yéen alquran bi ngeen di tuudal la hawla wala quwwata illa billah afa bi hada al hadis antum mudhinuun loolu dafay wax ak ñi nga xam ne ci diggante aarif lañ ne ak diggante sharia dañoo jógoo ci sharia yegguñ ci maqaama aarif billaahi nekk ci diggante bi nga xam ne laa ilaha illa wala ilaha illa ñu ne alquran ay woy la ñoom la alquran di waxal ñu ne waaw ndax yéen alquran ji ngeen di wax ne ay woy la ay caaxaan la yéen yéenay caaxaan yéen yéenay fo yéen yéen a xamagul lu bari
waaye kay bu fekkee ne da ngay woote maarifatu billahi nga xam alquranul karim ci xadara ba mu bàyyee ko doo ko def ay woy de kay waaye dafa bëri ñoo xam ne dañuy wootee maarifa waaye xegguñu ci diggante maarifa lañ xem ak sharia la ilaha haula wala ilaha haula loolu nag musiba la de te gis nga falilahi alhamdu moo alak ñu bëri waaye aarif billahi moom ñi mawul wax ne lii xamut ki taxaw ci maqama aarif mu ne julli entraînement la xam nga ne kooku du aarif billahi kooku aarif bi cheytaan la kooku du aarif billahi de kay waaye ki ne alquran ay woy la kooku aarif bi cheytaan la kooku du aarif billahi waaye boo xamee alquran dëgg-dëgg kooku doo ko bëgg a firi par xaraf par kalima waaye par xaraf nga koy bëgg a firi ndax neexaay kon alquran nañ ko xamee afa bi hada alhadisi antum mudhinuuna wa tajaaluuna ngeen def rizqakum seen wërsëg bi ay shukrahu bi maanaa sant gi ngeen war a sant yàlla ba mu leen joxee wërsëg ngeen sant ko ñeneen wane ne yàlla la bu tawee ngeen ne sëriñ bi rek ci mbaaxu sëriñ bi wala ci nangam waaye santu leen yàlla de annakum yéen daal tukadibuuna kon yéen a ngi weddi xiwalu yàlla gi mu leen defal bu leen yàlla defalee dara ngeen ne diw moo ko def wala ci sababu diw wala ci mbaaxu diw mu ne loolu yéen a ngi weddi yàlla yéen a ngi weddi alquranul karim waaw falawlaa ida balagati falawlaa lu tee ida balagati bu jotee ruuga alxulqum boli mooy boo nekkee ci sukuraat ba nga xam ne ruugaan ci boli gi wa antum te fekk yéen ñi teewee waa ji di waaj a dee xiina isin jamono booba tanzuruna yéen a ngi koy xool nii te wa nahnu ñun aqrabu ñoo gën a jege ilayhi ci moom minkum ci yéen la hawla wala quwwata illa billah cettt alquran lu doy waar la mu ne yéen nit ki di sukuraat ñii di ñaan ñii di mocc ñii def lu ne ngir na jóg ñii di sunguf ñii di reen wa qila man raaq wa danna annahu alfiraq waltafati saaqu bisaaq allahu akbar ila rabbika yawma idni almasaaq ndax fala saddaqa wala salla mu ne su waa yéen boobu yéen a ngi tiim toog waa ji di ko toogaanu di ñaan te fekk man yàlla maa leen gën a jege waa ji wa nahnu aqrabu ilayhi minkum waa ji nag mu ne bil ilmi waaw moom nu la ko firee bil ilmi waaye du bil ilmi de daf la koo gën a jege yow yaa ngi ko jege ba sës ci moom waaye allah moo la gën a jege gisoo ko xam nga li ma wax de wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin waaye yéen laa tubsiruuna du ngeen gis mu ne da ngeen a gisut moo tax waaye bu ngeen gisoon gis ma moo tax nit ki day foog ni moom day gis waaye gisul dara day foog ne am na ay bët waaye bët ya tabarakallahu walakin laa tubsiruun moom nag mu ngi ko firee ne waaye walakin laa tubsiruun mooy awaanu malakul mawt tabarakallah falaw laa lu tee in kuntum ndeem nekk ngeen xayra madinin nekku leen ñoo xam ne dañ leen di fay ëllëg xam nga ñoom dañuy wax ne ñoom dekki amut ñu ne ñoom ëllëg ñoom kenn du leen fay ndax ñoom duñ dekki sax far yàlla ne waaw comme yéen xam ngeen ne dekki amut léegi lan moo tee tarjiunaha ngeen delloo ruugi ci jëmu ja comme yéen weddi ngeen ab dekki léegi nag ruugi bu mu génn de delloo na waat ko ci biir jëmu ji kan moo ko man kon xam nga ne ki rocc ruugi te yow mënoo ci dara te yaa ngi ko tiim bu la nee danaa ko si delloo nga war ko gëm waaw dana ko si delloo de delloo bu gaaw tarfatal ay ni mu delloo ko la hawla wala quwwata illa billah tarjiunaha la ilaha illallah borom bi moo di buur de waaye in kuntum sadiqin bu fekkee ne yéen nekk ngeen di ñoo xam ne ñu dëggu ngeen ci li ngeen di wax waaye loolu mënuñ ko de fa amma in kaana daal bu ndem nekk na moom kii di sukuraat minal muqarrabin mooy ay asaabiquun ba jàngoon bu fekkente ne moom bokk na ci kuréel boobu kooku de fa rawxun ñeel na ko ak noflaay wa rayxaanun ak wërsëg bu rafet bu neex waaye wa jannatu naim ak aljanay xiwal mu ne boo wakkee ci ñu baax ña nga xam ne yaa bokkoon ci saabiquuna ya mu ne yow de xamal ne yow da ngay am noflaay waaye da ngay am xiwal gu rëy waaye dañ lay fayee aljanna ki gëm yàlla sukuraatam du métti waxuma nag yow mi yaakaar ne diw dafa gëm yàlla xam nga léeg-léeg nga yaakaar ne diw dafa gëm yàlla te fekk gëmul yàlla léeg-léeg nga yaakaar ne diw baax na te fekk baaxul allahu moo xam ki baax akay yow njort rek ngay def njort ngoog
léegi nag mu ne ki baax moom sukuraatam du métti alaaxiram du métti ndax aljana la fay am. wa amma in kaana min ashaabil yamin bu fekkee ne kii sukuraat dafa bokk ci ashaabul yamin mooy ashaabul maymana bañ romb démb mooy ñi nga xam ne dañuy jëlee seen téere ci seen loxo ndeyjoor kooku de moom fa salaamun laka dañ koy wax ne jàmm yàlla nekk ci yow ndax yow min ashaabil yamin yaa ngi bokk ci gaayu aljanna yi. wa amma in kaana min al mukadibina dallin bu fekkee ne dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo weddi woon te ñoom ñu ànd ak ñu réer lool kooku dinañ ko wax ne fa nuzulun te wàccuwaay bi moom min hamim ndox mu tàng jër la waaye wa tasliyatu jahim ak lakk ci safara jahim. bu fekkee nag ki nga xam ne moom dafa weddi woon allahu subhanahu wa taala te bokkoon ci ñi réer nag benn réer rek am te mooy réeree laa ilaha illallah réeree laa ilaha illallah rek kay réer nag waaye boo ci gindee koo mënatoo réer ci àdduna. am na koo xam ne nag dafa foog ne jàng alquran mokkal ko tafsir ko mooy gindeeku waaye fa la réer commencé nag kay xam naa fa lillahi alhamdu boo jàngee alquran ba tafsir ko man ma ne fa la réer commencé kay ci nga war a doole nag dali baasi numéro nag pour wala gindeeku nag nga demaat nag ci sëriñ boo xam ne bu lay jàngal du bind kayit du xool kayit waaye xale bu mu wax nga dégg ko moom sa biir xol bi lay rëdd jàngal di la wax baasin mi ma rek sa biir xol bi siin a ngi nii mii ma ngi nii ngay mokkal rek. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bañ koy fekk ci xaaru Xiraa amul alluwa amul daxa amul alluwa amul daxa te lu ñu wax xol ba mokkal ko kay. fa nuzulum min hamim wa tasliyatu jahim inna hada li ma wax la huwa lii xaqul yaqin la ilaha illallah xaqul yaqin la de li ma wax la moo di xaqul yaqin. kon nag fa sabbalal bismi rabbika al azim sa turu borom bi nga xam ne moo gën a màgg ci luy màgg moo di allah. fa sabbi bismi rabbika al azim gars yi nag ñu ngi indi ismul azam bu ne waaye xamoo ne yàlla benn tur la am benn tur yàlla benn tur rek la am waaye am na ay sifaat nag. sifaat moom bëri na ko waaye tur moom benn la ci am ni ko si laaj mën a waxee raisu asmaai rabbin wahidin moo di allahu kooku moo di lépp tur yëpp moo leen di sarwi gis nga jaamiun nuuraha allahu akbar mu ne allahu moo denc leer yëpp mbóot yëpp moo ko denc benn bu nekk rahman la muy am moo koy jox rahim la muy am moo koy jox ghaffar la muy am moo koy jox jaamiun nuuraha kooku moo di allahu moo tax si daañu man daw kenn moom radiyallahu anhu waaye nag gaa yi xamuñ ko de gaa yi ñoom ci kéemaan rek lañ xem aka garaaw rek aka garaaw te yow garaawoo kon garaawul si daañu man daw boo xamee garaawam gi yor ngay garaaw boo xamee garaawam gi rek garaaw yow waaye fekk yow garaawoo da ngay gis garaawam gi rek moom kon garaawagul kon aka garaaw amul solo da ngay fexe garaaw ci garaawam ga loolu njëriñu Mawlana Seydi Hadji Malick Ndao loolu moo ko fi indi waaye lu dul loolu xamul njëriñ. inna hada la huwa xaqul yaqin fa sabbi bismi rabbika al azim suratul hadid saaru weñ mu ne mu ngi wàcc Màkka bay war nga mu ngoog saar baa ngi wàcc Màkka ñu ne Madina ñaar fukki aaya ak juróom-ñeent mu ne bismillahi rahmani rahim bismillahi lépp lu may tàmbale maa ngi koy tàmbale suma turi borom arrahman kii xewalal bépp mi def ci àdduna arrahim ka yërëm ka ko neex ci àllaaxira cey bismillahi rahmani rahim gaa yi na bu ñëwee noonu lañu fi dem bismillahi rahmani rahim moo ëmb lépp bismillahi rahmani rahim mooy kaamil bi waaye dafa bëri xaaral ma jël baa bi kese baa bi baaw bismillahi rahmani rahim waxuma alif gi ci ko am de baa bi rek moo di kaamil bi ak leneen loolu kaamil bi waaw bismillahi rahmani rahim moo di lépp alif boobu bokku ci de taazuman wa rifa moo ko fi indi waaye baa bi tomb baa bi rek la
te tomb baa boobu nag maanaam li xew yëpp ci la xewee loo mën a teg sa bët bi rek ci tomb baa bi la xewee loo mën a lamb daj ko rek ci tomb baa bi la xewee loo mën a yaakaar ci sa xol bi rek ci tomb baa bi la xewee tomb baa bi moo tax ma ne sëriñ boo xam ne daf laa jàngal ba nga tafsir alquran nga ne ko sëriñ bi baalaa bu nga firil ma mu ne la yow loolu kenn du ko firi da ngaa dof demal seeti keneen de xamal ne kooku dese na de waaw kay mu ne sabbaha sabbal na lillaahi ñeel yàlla bàyyi xel na li may wax baax sabbal laa wax de sabbal na waxuma yu sabbiwu de sabbal na lillaahi ñeel yàlla maa fi samawaati lépp lu nekk ci asamaan wal ard lépp lu nekk ci asamaan ak lépp lu nekk ci suuf sabbal na borom subhanahu jalla wa ala la hawla wala quwwata illa billah léegu leen ko waa kay illaa yusabbihu mu nga kon yow dégg nga di waay te wa huwa yàlla al aziz mooy ki not ci nguuram ga al hakim lu mu def noonu la kooku moo di hakim yàlla du xereñ de nga naan al hakim yàlla daa xereñ nit mooy xereñ waaye hakimu yàlla mooy lu mu def noona loolu moo di hakim lahu yàlla moom mulku samawaati nguuru asamaan wal ardi ak suuf nguuru asamaan yëpp yàlla ko moom waaye nguuru suuf yëpp yàlla ko moom te yàlla yuhyi mooy dundal wa yumiit mooy rey ay waay yàlla dana waa du mbokk yi yuhyi lu dund moo la dundal wa yumiit lu dee moo la rey allahu wa huwa yàlla qadirun ko am kattan la ala kulli shay'in ci lépp lu mu bëgg a def yàlla lu mu bëgg rek am na ci kattan waaye bu dul allahu yow loo bëgg amoo ci kattan xanaa mu rof la kattan nga mun si am ci kattanam nga kon di ko yow ci kattanu allahu ngay dox gisoo ko te huwa kii may wax al awwalu mooy ki njëkk ba dara xamut lu xel xalaatul loolu moo di awalu kooku moo di allahu wal aaxiru mooy mujj gannaaw ba lépp jeexee kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram cettt wax naa ko démb de ma ne siraaji man doon ñene yabqa wujuduka yaa waajibu munfaridan ba'da fanal xalqi yaa waarisu kooku moo di waaris ku dul moom doo waaris añ lay jey rek waarisoo ngoog kon moo di aaxiru moo di waarisu mooy bu lépp tasee maanaam léegi moom moo fii des kon loo xamoon moo koy doon bu lépp tasee yaa ngi koy seen awalu aaxiru te wa zaahiru mooy ki feeñ kii nag mu ne wa zaahiru bil adilla waaw moom daawa xalaatam moom waaye allahu moo di zaahiru mooy loolu teg bët mooma loo tëg bët rek allahu la waaye naka la ko nekkee loolu tax nga wuti sëriñ loolu kese moo tax wuti sëriñ bi nga ne ma sàkket bi nag xanaa kon sàkket bi yàlla la waaw ilahuna zahirun fi dhati munfaridun wa mudhirun ghayruhu te mu ne walaw yaral xalqu anwaran li di qidamin laxtaraqu gisoo ko fekk ixtiraq ba baax benn waaye nee na kon loolu tax gars yi kay kon duñ xam yàlla kon duñ gis yàlla ndax moo la si man nee na buñ gisoon yàlla rek lakk seey ma ne ko lakk gaa baax di yow nga lakk rek moo tax dem sëriñ bi safara la yor rek boo demee dalay lakk ba nga xam seey def pënd naaw dem la hawla wala quwwa kon kay laxtaraku boo naawagul baaxagoo de da ngay naaw fër xaba am mansuura fekk yaa ngi fi ne naawoo rek doona góoli nga doon laxtaraku kulluhum ya nuuru yàlla wal baatinu li làqu ci yow ba gisoo ko allahu la li feeñ ci yow ba ne dang allahu la li sa xel mënta xalaat allahu la li sa bët mënta gis allahu la nopp bi lu mënta dégg allahu la bakkan bi lu mënta noy allahu la waaye lu muy noy tamit moom la lu muy dégg moom la lu muy gis moom la waaw kon lu fi des awalu axiru zahiru batinu lu fi des waaw te tey bu ma dooroon dënn ma ne maa di allah nga ne laa ilaha illallah
xanaa man bokk ma ci zaahiru wala bokk ma ci baatinu awalu nag aaxiru nag kon dama lijjanti affaire yi wa huwa yàlla alimun ku xam la bi kulli shay'in yàlla réeréwu dara lépp allah moo ko xam huwa yàlla alladi mooy ki nga xam ne xalaqa samawaati juróom-ñaari asmaan yëpp moo ko bind wal arda ak juróom-ñaari suuf yi fii sittati ayyaam ci juróom benni fan juróom benni fan xanaa kon yàlla daa lootu kon yàlla daa tële kon ana kunam gi waaw yaakaar naa ko de kon yàlla day liggéey di wàcc bu liggéey ba sonn wàcc bu altine mu liggéey ba sonn wàccaat moo tax mu fassiru ne war nañoo xool loolu bu baax de waa ji nag nee na ahad mu ngi yàlla ngi commencé dimanche waaye aljuma la pare noppalu samedi la hawla wala quwwa mbokki alquran adawaat du ko dégg alquran leer a koy dégg sittatu ayyaam du juróom benni fan comme yi nga xam ay altine alxames ak nangam loolu mustahil la loolu ku ko wax war ngaa jéggalu allahu subhanahu wa taala ku ci dee boo dee lakk ku ci dee ci naan ay dimanche ak altine talaata ak loolu yàlla liggéey ba lii boo dee lakk amul sikki de kon demal lijjanti ci lan mooy sittatu ayyaam façon bii moo tax nga wuti sëriñ boo demee ci sëriñ bi bu dee mën na la koo xamal sa sëriñ la di jàpp mu dëgër bu dee mën la koo xamal lekkatu xaay la ak naxaatekat kese moo fa ne dara newu fa gannaaw yàlla ba mu bindee loolu pare nag su mastawaa topp yàlla nag toog na alal arsh te kaw arsham ba hay hawla wala quwwata illa billah arsh mooy kursi yi yàlla ba mu defee pare nag mu leen ne faax nag ca kaw kursi yomb nag la hawla wala quwwata illa billah loolu gars yi ñu ne kayfiya ba kenn du ko laaj naka la fa yàlla toogee waaye da ngaa gàgg rek moo tax waaye alxuraan amul lis dul laaj yàlla mu ngi toog ci kaw arasham ba naka la fa toogee boo tëjoo gars yi ci biir néeg bi ñu xamal la ko nga gis ko nam toogee ca kaw arasham ba waaye est-ce que su ma toogaay bii la yàlla di toog déedéet est-ce que man taxawaay bi may sonn ba far toog ndax noonu la yàlla di sonnee déedéet loo xalaat ne man maa ngi ko def rek déedéet waaye kon naka la kon demal ci gars yi naka yi ñu nakaal la ko summa stawa ala al arsh te moom yàlla yaalamu dana mu xam maa yaliju lay dugg fil ardi wa maa yaxruju minha ak lépp lu fay génn xam nga ne loolu yow lottu nga ci de lépp luy dugg ci suuf muy melentaan bii gas muy sax bi muy ndox mi luy wadi ci suuf rek allahu xam na ko waaye luy génn ci suuf rek mu lu mën a doon rek allahu xam na ko yow fi nga nekk sax xamoo li fi ne suufu basan bi rek xamoo ba ñaata melentaan fi ne xamoo si dara yaalamu ma yaliju fi l ardi wa ma yaxruju minha waaye wa ma yanzilu min as-sama toq ndox bu dal ci suuf allahu xam na fan la dal te balaa dal jox na ko ndigal ne ko dalal toq ndox bu mun a toq ci suuf ne tab allahu xam na ko te balaa dal laaj na ko ndigal mu ne ko foofu la dalal mu dóor benn tur yàlla daal di dal toq ndox buy wàcc tur yàlla lay wàccee tur yàlla lay seeyee ci biir ndox ci biir suuf si reseet la hawla wala quwwata illa billah wa ma ya'ruju ak la dina yéeg fiiha ci asamaan lépp lu yéeg ci asamaan kal a'mal jëf yu baax yéeg yooyu malaaka yaag lépp allah mu ne xam naa ko te xoolal moo xam yuy dugandoo moo xam yuy wàccandoo xoolal ñaatay yéeg ak ñaatay wàccandoo ci benn cerse bi te lépp allah xam ko kon kan mooy allah allah moo di huwa loolu la ko wax ni qul huwa gisoo huwa ok waaye huwa waaw maqaama la waaw huwa maqaama la da nga dem ba yàgg nga ne laa ilaha illa allah dem ba yàgg nga ne laa ilaha illa ant dem ba yàgg nga ne laa ilaha illa ana kon faabud nii kéemaan la wa maa yaxruju fiiha wa huwa yàlla mii may wax maakum fa ànd ak yéen ñëpp waaw
gis ngeen loolu wa yàlla mi may wax maakum fa ànd ak yéen ñëpp waaw kon seesu yàlla ba moo di lan comme yàllaa ngi ànd ak ñun te ñu ne yàlla am na sees te su mastawa ala arsh toog na ci kaw sees ba waaw ana sees bi kon moo tax kon seesu yàlla bi daa ànd ak ñun wala déet wala kon yàlla ay sees la am ay sees te pourtant benn la wax de moo tax code yi bëri na de ak a bëri ay code gis nga bu ñu la kottarti wut du sotti de il faut ñu kottu la ba kottarti la bàyyi la nga doog a dem waaye gis nga bu ñu la kottul doo kottarti ku de te boo kottartikuwul doo xam li xew ngoog gisoo portable jaamul boo ko jëlee bës nga ne ko dañ koo code kottarti ko waaw nga jox ko mu génne code bi kottarti ko nga doog a mën a dugg dem noonu la alquran mel ci yow dañ ko code ci yow kon nga dem ci cheikhul murabbi bi moo xam code bi mu la bësal 1 2 3 4 4 ngay bës de 4 gisoo ko code bi ñeenti la wa ma yanzilu min as-sama wa huwa ma'akum kay yàllaa ngi ànd ak yéen ayna ma kuntum fu ngeen mën a ne fu ngeen mën a ne waaw kon yow mi nekk sa biir néeg bul foog ne Allah ànd ak yow de moo tax yàlla mu ne la naka la ànd ak yow moo tax nga wuti sëriñ bu la jaaxale rek amoo sëriñ wallaahu yàlla basirun ku gis la bi ma taamalun ci mboole seen li ngeen di def lahu yàlla moom mulku samawaati nguuru asamaan wala ardi ak suuf te wa turjaaw def na delloo al umuru mbir yëpp ilallaahi jëm ci yàlla wa anna ila rabbikal muntaha kon mbir yëpp dañ ko delloo ci allah waaye dëgg la de waay yàlla moom yuulijul layla mooy tàbbal guddi fi nahaari ana guddi gi fan la ko yàlla denc kan moo ko xam bëccëg bu jeexee fan la ko yàlla denc kan moo ko xam kon yuulijul layla ay waay mooy tàbbal guddi fi nahaari ci bëccëg ay waay waaw mais da nga xamagul layla moo tax subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alladi barakna hawlahu lan moo tax li nuriyahu dana waar de gaay laqad ra'a min ayati rabbihi alkubra gis yaa ngi koy seen la ilaha illa allah bam rañaanee rek laqad ra'a min ayati rabbihi alkubra kon laylan ni soog wa yuriju nahaara mooy tabbal guddi fi layli ci guddi wa huwa yàlla alimun ku xam la bi zaati sudur la nga nëbb waxagoo ko kon li nga wax nag li ngay xalaat waxagoo ko yàlla mu ne xam naa ko waaye moo lay xalaat loolu moo di Allah kon yéen aminu sax leen ci ngëm billaay ci yàlla mooy sax leen gëm yàlla te xam ne yàlla rek la doonte ak métti nag gis nga gëm yàlla Sénégal boo gëmee yàlla ak ay neex yàlla ak lañ bëgg waaye yàlla rek yaay ko bon gi tawxiidul ilaahiya nga woote ko rek laa xawla wala quwwata illa billah comme xal boo tee ci safara day métti waaye bu tojee adduna xam ne yow la de adduna xam ne yow la de waaye gis nga boo amul fit da nga reculer waaye bu kenn reculer aminu billah sax leen ci gëm yàlla te xam ne moom rek moo fi ne wallahi yàlla ak ku ci dee boo dee lakk sikka amu ci inna allaha la yaghfiru ay yushraka bihi mënuloo mucc ci bokkaale te fekk amuloo tawxiid xoolal jàngal téere yi ba téere yi jeex nga naan shirku nangam te yow yaa ngi ci diggi maqaama shirku feek dajewoog seexul murabbi mu xëcc la sànni la ci xadra ilahiya nga yëg allahu rek mën a mucc ci bokkaale kon aminu billahi sax leen ci gëm yàlla sax leen ci gëm yàlla de waaye wa rasulihi ak ndawam la sayyiduna muhammad ay waay te nag yéen wa anfiqu dundal leen mimma jaalakum mimma ci la nga xam ne jaalakum def naa leen mustaxlafiina fiihi man na ni ko waaju firi ak ni ko firi man moom du benn waaju moom dafa firi
mimma jaalakum mustaxlafiina fii ay alal joo xam ne ay nit ñoo ko yoroon ñooñ dee ma wuutal leen ci alal ji déedéet mimma jaalakum mustaxlafiina fii mooy li nga xam ne man yàlla maa leen ci wuutal ngeen wuutuma ci alal ji nga joxe allah moo ko war a joxe di kon yow ko wuutu inna jaalnaaka xalifatan kon ko wuutu yàlla kon yow la yow mii lay wax li ngay jox nit ki li ngay xettali nit ki li ngay dimbal nit nga ne diw dimbali naa ko di nangam nangam loolu mbiram yàlla kon yow yaa fa wuutu yàlla foofu alxalqu kulluhum madahirullah gisoo ko way fi mu ngoog mimma jaalakum mustaxlafiina fii bur ne falladina amanu minkum gaa yi gëm yàlla ci yéen kon li ma wax mooy wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina mu ne yàlla mu ne li ma leen jox pour ngeen wutuma si dee leen ko joxe kon gaa yi joxe affaire bi moomoo ko de alaa ko moom million bi nga def sa poos nii gis koo xam ne mu ngi nii amul ndogu tey yàlla ne moomoo ko dama la ko wutalal joxe ci laa wax waaye nag bul joxe yëpp nag wala tabsut kullal basti boo ko defee kat fa taquda maluman kay waaye joxel loo mën a joxe rek nag waaye bul joxe lépp de kay wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii falladina amanu minkum gaa yi nga xam ne gëm nañ yàlla ci yéen wa anfiqu te ñuy dundale ñooñu lahum ajrun kabir am nañ pay gu rëy ca yàlla boo gëmee yàlla booleeg la la yàlla jox nga cay joxe mu ne am nga pay bu rëy joxe nag ñaar la am na koo xam ne xaalis la am kon del joxe xaalis am na koo xam ne amul xaalis asakaay xol la am asakaay xol la am de moo tax asaka la joxe asakaay xol na moo gën a garaaw gis nga boo demee ci ko am nisaabu xol ba mu jóoral la asaka dootoo nekk faqir balaa déwén rek yow ngay joxe asaka yow gisoo ko kay mu ngoog falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir gaa yi ngeen yaakaar ay faqir ay milliardaire lañ ngeen gis ngeen gis leen ni nga yaakaar ay faqir lañ ay milliardaire lañ la ilaha illallah li ñuy joxe chaque jour ay millions la ñuy maye waaye yow mën a góotiyee million ndax xamagoo ko bur ne wa maa lakum waaye yéen lan mooy seen problème laa tuminuuna ba gëmu leen billaay ci yàlla mooy yow mi weddi yàlla lay waxal yéen ñi weddi yàlla luy seen problème lan moo xew ba yéen gëmu leen allahu subhanahu wa taala te war rasulu yonent bi yaduukum mu ngi leen di woo li tuminu bi rabbikum waaye yéen lan mooy seen problème rasulullah ngi nii di woote rek kaa leen gëm yàlla rek kaa leen gëm yàlla rek bu leen ko bokkaale dara ngeen lànk rek luy seen problème waaye loolu na jara laaj de te waqad axada mbir moomu jàppoon na moom yàlla misaaqakum seen coloré ba ngeen d'accord ci ba mu waxee ne alastu bi rabbikum qaalu bala yéen a ko andi woon yàlla ngeen ko ankay kon lan moo tax ngeen ñëw fii te weddi in kuntum mu'minin bu fekkee ne gëm ngeen yàlla in kuntum mu'minin bu dee yow gëm-gëm Muusa ak Isa kon kay yow waroo weddi yàlla noonu la ko waaju firee nag xam nga léeg-léeg nag nga ñëw ci gaa yi firi noonu rek dégg nga bur ne huwa alladi yàlla ki nga xam ne yunazzilu moo wàccee ala abdi ci jaam ja ayatin ay aaya bayinaat yu leer nañ te ma di alquran li yuxrijakum ngir ñu génnee leen min adulumaati ci lëndëmu kéefar ila nuuri jëm ci leeru ngëm yàlla yàlla moo wàccee alquran ngir ñu jàngat alquran ci yéen ngir ngeen génn ci lëndëm ak kéefar waaye dem ci leeru laa ilaha illa allah wa inna allaha yàlla la raufun ku ñeewante la rahimun ku bëri yërmande la bikum ci yéen yàlla daf leen a yërëm gërëm leen moo tax mu génne leen ci kéefar bàyyi leen ci ngëm yàlla bëri na kuy taxaw di waare naan yéeféer bi safara lay dugg mooy njiitu yéeféer yi pourtant ma nga taxaw téemi ko di waare de di dagg alquran naan yéeféer bi te moo njiitu yéeféer bi ndax ku gëmul laa ilaha illa allah yaa njiit yaay première yéeféer ok moo tax yéeféer bëri nañ gisoo ko
loo teg wa maa lakum lii seen problème yéen ñi am xaalis allaa tunfiqu ba du ngeen joxe fi sabilillah ci yoonu yàlla mu ne yéen ñi yore xaalis lan mooy seen problème ba yéen du ngeen joxe ci yoonu yàlla bu daara ji wootee du ngeen joxe bu conférence bi wootee du ngeen joxe waaye ndaga bu wootee ngeen joxe grand théâtre ngeen dagg ticket 25 000 50 000 ah la hawla wala quwwata illa billah mu ne dee leen joxe ci yoonu yàlla ndax walillah yàlla moom miiraasu samawaat ndonoy asamaan waay wal ardi ak suuf mboole seen du ci ne allahu moo ko li donn waaye asamaan mboole seen li ci ne allahu moo koy donn walillahi miiraasu samawaati wal ard laa yastawi du yemoo minkum ci yéen man anfaq ka dépensé na min qablil fathi njëkk daara ji di am kër ki doon dimbale daara ji avant daara ji am kër du bokk ak ki nga xam ne balaa moo dimbale daara ji am na ay kër ba am moyen boppam donte ñëpp baax nañ nag ki dépensé avant ak ki dépensé après tamit yëpp baax na waaye kële nag avant moo gën a garaaw de ki fekk daara ji ci ay sàkket daara ji amuñ lu ñu dundee mu ñëw di bokk ak ñoom la mu am waaye ki xaar ba daara ji karo lépp sab ay étage mu doon indi ay tonnu ceeb pour ne gis leen ma ndax dinañ yem duñu yem de loolu mooy xawlul fàtti déggoo ma de kay mu ngoog laa yastawi minkum man anfaqa min qablil fati bu ko yóbbu fatu makka kon doo dégg li ngay wax kon doo am njëriñ min qablil fati ci daara ji la gisoo ko min qablil fati njëkk ngay mën dara yow ki commencé di gàddu ay saakam di dem jaayi amagul dara nga dimbale ko jox ko 1 million 2 millions pour mu départ nga xaar ba am 1 million nga doog koo jox la lay jëriñati min qablil fati te waqaatala mu def yitte lool ba nga taxaw ba daraja taxaw ulaika a'zamu daraja ñoo gën a màgg pay nag ñooñu duñu yem ak min alladina anfaqu duñu yem ak gaa yi nga xam ne ñoom dañoo dépensé min baadu te gannaaw ba daraja taxawee waqaatalu ñu def yitte doon dina wa kullan ku mu ci ñoom nag baax na waaw ka def avant ak après wa kullan wa'ada Allahu husna ñoom ñëpp yàlla digal leen aljanna waaye kene mooy gën a foor la de ngoog bu fekkee ci firi ba mu ko firi moom day wax ne maanaam ki dépensé alalam avant fatu Makka xam nga boobu dafa métti boobu islam métti woon na de torop ñi moo taxaw ne gëm naa yàlla déedéet da ngay laqatu ñi moo taxaw julli da ngay laqatu ñi moo fësal ne Seydina Muhammad bëgg naa ko da ngay laqatu léegi nag foofu noonu ku fa doon dépensé ba pare ñi may jël engagement wax ci kaw ñi may jël engagement di xeex ngir islam taxaw kooku du bokk ak ki nga xam ne gannaaw ba fatu Makka amee nga xam ne lépp a yomb doonuñ bokk de bokkuñu fay de waay wallaahu yàlla xabiirul ku deñ kumpa la xabiir mooy koo xam ne dara réeru ko xabiir ubaydaka asdaafan Mawlana Seydi Hadji Omar xabiir ubaydaka asdaafan wa lu'lu'ah garaaw na de yéen a ngi ko seen wala lu ba ay waay kii li mu wax garaaw mu ne man Mawlana Seydi Hadji Omar yàlla dama bëgg xabir def ma xabiru ci fan ci sadaf waaye wa lu'lu'aha la sadaf ëmb def ma ci xabiru aywa fële mu ñaan yàlla ne yàlla damaa bëgg nga may ma nekk koo xam ne day cuubaate aku mun sabiran bi sibgatillaahi fan la commencé wa kay jut lii bi xaqin yaqinin aku mun sabiran gis nga jut lii bi xaqin yaqinin aku mun sabiran bi sibgatillaahi mooy xabir ubaydaka asdaafan wa lu'lu'aha boo xamee lu'lu'aha rek am sibgatallah wa man ahsanu min allahi sibga xam naa déggoo ma
akay mu ngoog kon wallahu xabirun bima taamaluun waaw man za alladi yuqridu llaha qardan xasana ana kana lebal yàlla xoolal dof bi nee na yàlla dafa ñàkk dof bi loolu lay wax di mu ne kana lebal yàlla waaye lebaloo yàlla de ana kana lebal boppam lebalal sa bopp qardan xasanan xanaa booy lebal sa bopp kay fa tabarakallah xanaa day rafet kay yàlla lu mu ñàkk yow li nga xam ba yaa ngi koy lebal yàlla ku la ko jox kon na nga lebale kon man za alladi yuqridu llaha qardan mooy kanay jox yàlla la ko yàlla joxoon te mu jox ko jox bu rafet bañ see naqalu dara te xam ne Allah moo ko joxoon nga xam ne yàlla bu koy joxaat fa yudaa'ifahu yàlla bu la joxee 5000 nga joxaat ko moom bu la ko joxaat 10 000 la lay joxaat da la koy fulal te walahu am na moom kooku nga xam ne moo lebal yàlla bor bu rafet ajrun karim pay boo xam ne pay bu tedd la alquran nag daa am te buri dara ngay gis buddi wala door ko waaw kay mu fii da sirrika moo tax lu yëngu rek nga yëg ko mu fii da sirrika gisoo ko daa doy war de walahu ajrun karim waaye mu ne fàttalikul yow ma bés boo xam ne tara da nga gis al muminina julit ñu góor ña wal muminaati ak julit ñu jigéen ña yasaa ñuy dox nuuruhum seen leer ga bayna aydihim ci seen kanam mu ne fàttalikul bés boo xam ne da nga gis góor ña ak jigéen ña mu ne ñuy dox leer ga nekk seen kanam allahu akbar kabira wa bi aymanihim waaye tamit nekk seen ndeyjoor waaye nekk seen càmmooñ nekk seen kaw nekk ci suuf leer ga wër leen ñuy waaxu di dem fu ñu dem aljanna ay waay gars yi muy waaxu di dem boo xam ne buuse wu waaw ba dem ci yàlla noonu la fa firru ila allah dawal dem ci yàlla ànd ak toog gisoo ko booy daw dem ci yàlla da ngay toog wala la hawla wala quwwa léegi ñu ne bushraakum seen mbégte tey bushraakum lañ leen bégalee tey bushraakum seen kado tey al yawma tey jannaatun mooy aljanna kon ñi gëm yàlla góor ak jigéen ëllëg yawmal qiyaam yàlla daf leen jëlal leer gu rëy ñu ne nital ñuy dox yawmal qiyaam dafa lëndëm goo xam ne boo amul leer doo dem léegi nag ñu jox leen ay lamp yu set lamp yu leer yoo xam ne buñ ko taalee ñoom dañuy gis yoonu aljanna ay waay taalee lamp yu waay dox dem aljanna ñu daan leen yéen borom leer yooyu bushraakumul yawma jannatun tajri yéen seen mbégte tey mooy aljanna dugg leen aljanna joo xam ne tajri dafay daw min tahtiha ca suufu aljanna ga al anhaaru ay yolnde te xaalidiina fiha ñoom dañuy sax ci aljanna wa dalika loolee huwa moom laa wax de al fawzul azim mooy texe gu réy gi de dugg aljanna mooy texe gu réy gi yow ma keroog bés boobu mooy bés bi nga xam ne yaquulu dana wax al munafiquuna naafiq yi yu góor ya wala munafiqaat ak naafiq yu jigéen yi naan lan lilladina amanu ñeel gaa yi nga xam ne ñoo gëm yàlla ñaan waa unzuruna gaa yi gëstu leen waay xool leen ñu rek ndax lan naqtabis ñu niitu min nuurikum ay waay yawma yaqulu almunafiquuna wal naafiq yi ñooy wax ñu gëm yàlla ne ñu yéen ñu gëm yàlla ñu ne ñu ne waaye gëstu leen ñu tuuti waaye ndax ñu mën a gis la hawla wala quwwata illa billah gëstu leen ñu tuuti ndax ñu mën a gis waaye gars yi ak ñoo sadik duñ may dara
la ilaha illallah muhammadu rasulullah naqtabis min nuurikum léegi bu ko defee ñuy leen xiila gars yi wax leen pour saboter ne irji'u waraakum demaat leen ci àdduna faltamisu nuuran ngeen sàkku leer ñun leer gi ci àdduna lañ ko liggéeyee yéen dellu leen ca gannaaw ngi uti ko la ilaha illallah ba li amee rek nag fa duriba baynahum ñu def benn seen diggante bi suurin benn baaraas ñoom dootuñu gisanti bi suurin dootuñu bokk néeg de gisoo bi suurin dootuñu bokk néeg de wala la ilaha illallah xanaa leer na de gisoo ko bi suurin rek loo teg lahu ñeel na suur boobu mooy baaraas boobu baabun buntu boo xam ne baatinuhu biir ga mooy la féeteeg gaay aljana yi fiihi rahma yërmande rek moo fa ne baaraas bi côté waa aljana rahma rek moo fa ne la ilaha illallah wa daayiruhu min qibali al adab waaye la féetee ne le ci côté gaay yi mbugal rek moo fa ne alquran moo dee waat moo tax ñoom waa safara duñ daj lu dul mbugal ñoom seen lépp mbugal la wa zahiruhu min qibali al adab léegi nag bu ko defee naafeq naan yunaadunakum ñuy woo julit ña naa leen waa alam nakum maakum ñoom naafeq yi waaye ñun xanaa ñun nekkuñu woon ànd ak yéen ci topp yàlla xaalu ñu ne balaa an kay walakinnakum waaye yéen fatantum anfusakum da ngeen a yàqoon topp ga ci naafeq mooy yéen da ngeen a nangutoon topp yàlla rek waaye da ngeen a jëloon yàlla ak moo tax tey mun leen nekk fi ñu ne ndax ñun yàlla rek lañ jëloon yéen ngeen jël yàlla ak yàlla ak nag safara mooy këram yàlla rek nag aljana mooy këram gisoo ko wala ma yokkaat ci kon baax na walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum ngeen nekkoon di ñu muñandiku maanaam da ngeen doon muñandiku yéen sunuy musiba wartabtum ngeen di sikki sàkka ndax ñun lañ nekk dëgg la am déet waaye wa garratkum daal di leen wor al amaani seen xëyamteef ya xëyamteef ya la wor de am na ku bari kenn loru ko moom xëyamteefam moo ko lor sëriñam loru ko de moom lam xamee moo ko lor xëyamteefam rek la topp ak bakkanam bi nafsiyaam bi rek la topp waaye sëriñ ba def ko dara parce que yow mi xam ne sëriñ bii xamul dara tanewu la mënul dara xamul dara ci yàlla ba pare chaque jour nga sukkal ko raamal ko di jël di ko jox yow sëriñ bi deful dara di yow sa nafsiya nga topp waaye yow sëriñ bi deful dara de te bu subaa yawmal qiyaam da ngeen bokkante ba sonn yawmal qiyaam da nga gis taale bu dóor sëriñ are mu jaaxaan sëriñ jóg rek song ko istabarra alladina tubiu min alladina tabau wa ra'aw al-azaba wa taqatta'at bihim al-asbab ñu naan lan law anna lana karra fa natabarra'a minhum kama tabarra'u kadhalika yurihim a'malahum te nag wa ma hum bi kharijina yàlla ngoo ko déggaay wa gharratkum al-amani hatta jaa ba dikk amrullahi yàlla mbiram yàlla mooy dee wa gharrakum daa di leen wor billahi ci yàlla alxaruur waraakoon ba seytaane la tafaddal mën naa dikk nii de wa gharrakum billahi alxaruur mu ne yéen nit ñi lan moo leen wor seytaane waaleykum salaam wa rahmatullah mu nga bismillah nee na wa gharrakum wor na leen billahi ci yàlla alxaruur waraakoon ba seytaane la mbokk yi seytaane moo ñu war ci yàlla képp koo xam ne toppaloo yàlla ba nga war a topp xamal ne du kenn seytaane la luy seytaane waaw kay loolay problème bi nag luy seytaane sëriñ bi nga topp wanu la yàlla mu réeral la seytaane la benn seytaane ngoog alladi yuwaswisu fi suduri nnaas min al jinnati gisoo ko kon képp koo xam ne topp nga ko wanu la yàlla di la won boppam ab seytaane ngoog
waaye xalaat yu ñaaw yi lay xiirloo ci gën a bon ab seytaane ngoog seytaane du jëmu jooy laal de ak ka bëri ay façon nit dafay nekk seytaane ci yow jinne day nekk seytaane ci yow xarit day nekk seytaane ci yow képp koo xam ne bu ñëwee def lay xiir pour nga bon rek kooku seytaane la ci yow léegi nag moo lay wax ba convaincre la nag maanaam ngir nga bàyyi la nga nekkoon mu xëcc la moom ci lim ne nga jàpp ne yow li nga ne moo baax wa garrakum billahi al-gharur la hawla wala quwwata illa billah te fal yow ma tey yawmal qiyaama fii laa yuxadu minkum fidya amul yàlla garaawul xaaral ma jox la 500000 yàlla suma doom a ngi nii amul yawmal qiyaama de laa yuxadu minkum fidya duñ jël njot laa ilaha illa allah yawmal qiyaama amul neexal de xam nga bu la jàppee kaso fii da ngay woo sa mbokk yi waa jox leen procureur bi 200000 rek mbaa 1 million dina ma bàyyi da koy seral waaye fële amul seral ndax malaaka bi ngay jox xaalis pour mu seral ko moom soxlawu xaalis xamul xaalis an la koy defee moom amul lenn loo xam moom loo xam ne soxla na ko te yow sax yow dangul am dara nag far laa yuxadu minkum fidya moo tax jaamu leen yàlla de balaa ñoo dem fële wallahi fee caaxaan amul fa wallahi caaxaan amul yawmal qiyaama mbokk yi caaxaan amul yawmal qiyaama de yawmal qiyaama jaamu yàlla gu set moo la fay jëriñ dootoo xam baay dootoo xam yaay dootoo xam sëriñ dootoo xam kenn sa jëf ju baax al axillaaw yawma idin baaduhum li baadin aduwun waaw gisoo ko affaire dana war de gaay yéen ñi takkoo nekk xarit ci yàlla rek yéen a ànd yawmal qiyaama te fa la njëriñ ne waaye lu dul loolu bu ëllëg yawmal qiyaama ngeen kurpañanti baadukum li baadin adu moo tax gis nga lu la waay mën a wax te wax la jaamul yàlla nga nekk fii di langati di fërëx yi bilaay da nga ko réccu boo tiimee ci kanam allah subhanahu wa taala da nga yëg ne yàlla xamul sëriñ yawmal qiyaama sëriñ yeggu fa de koo gis mu daan la ëllëg yow qiyaama garanti dafa ñëme yàlla dara mënoo lu ko ci kanam yàlla ne ko mu jox la xaalis sëriñ bi ne ko sëriñ garaawut léegi àllaaxira dafa sori waaye man daal fexeel boobu ma ñàkk daal naa nekk milliardaire rek moom la garaawut dina ñëw rek la garaawut dina ñëw moom kay bu soobee yàlla incha allah nangam rek dina la incha allah ba nga dee incha allah rek ndax xam nga ne mënu ko waaye nag fële nga xam ne xëy bu la yeggu fa daf la koy gëmloo léegi ngir nga gën ko topp man ku ma liggéeyal ëllëg texe te moom texewul moom ku ko liggéeyal texe te moom texewul ku ma jox texe ku ma jox nangam yooyu ay dóor la dara ne ko si dëgg gis nga jaamu yàlla mooy dëgg sëriñ bi xam nga luy njëriñam mu won la allah nga jaamu yàlla demal kese mooy njëriñ sëriñ bi waaye ñun li ñu toppee sëriñ ñi ak lagal gi ñu def nii toskare rek ak musiba la ñu yokkal moo tax am na tale boo xam ne sëriñ baa ko toskareel waaw benn mbokk dafa may nettali benn waay mu ne dafa nekkoon ci benn kuréel ci kuréel Sénégal yi waaye kuréel gi sonal ko ba mujj tubbi dugg ci beneen kuréel ndax moom mu ne kuréel gi daf koo sonal jox ma ku ma jox nangam jox nangam soo maam soo ma bàyyi lii rek moom ba mujj gàddaay kuréel gi moom far kooku dama ko bañ loo yàlla léegi moom place bi mu yoroon dafa daanu far ba mu daanoo mu laxas dem Côte d'Ivoire pour lijjanti ji xamatuñ ko kooku toskaraw la sëriñ bi da ngaa demoon ci moom pour mu defar la waaye far mu toskare la yow kon am na loo xam ne mooy da ngay topp seytaane mu toskare la loolu du sëriñ liñ def sëriñ du sëriñ fii li fi nekk mooy jaam ak buur te sëriñ du buur taalibe du jaam sëriñ du buur taalibe du jaam taalib mooy kii am lu ko réer ci moom boppam mu ñëw di ko sàkku ci cheikhu bi ne ko nii la jàppal mu ngi nii gis nga ko mu ne waa mën a demal amatul ci yoo soxla de amatul ci yoo soxla waaye maa la xamal lii rek far force da nga may topp di langati saa ma xewlee nga ñëw jox ma hadiya gu bari du dëgg nguur rek la nguur kese ak bakkan du dëgg de du yàlla
te Cheikhul Tidiane indiwu ko Cheikhul Tidiane indiwul loolu de xamu ko sax nag Mawlana Seydi war ñun bu fekkee ñun ki nga xam ne mooy suñu sëriñ di Mawlana Seydi Ndaw xamu loolu sax nag da nga doon ñëw mu defar la bàyyi la nga dem dootu xam sax fa nga ne léegi-léegi nit ñëw niñu ko ne ko pourtant góor gi yaa ma jox vidéo dama ne waaye tey am na ñoo xam ne dañu bind boo jël vidéo ñu bind numéro ba minute bu ne ñu ne allo du dugal foofu 10 000 dugal foofu 5 000 acam la hawla wala quwwata illa billah sëriñ ñëw fa de loolu du dara ay caaxaan rek la am na ko wax ne millionnaire la woon diw 10 000 lañ ko daan wooye ko Saalum table la yor di jaay allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah mos a dugg Dakar rek ci moom ngeen direct 10 000 la joxoon direct boo ñëwee waaw léegi nag ko Saalum table la yor toskare na kon sëriñ da ko toskareel xoolal te toskare àdduna rek la ko toskareel àllaaxira gën a métti nag ñaari toskare fi ne am na koo xam ne boo ko toppee dalay toskareel ci àdduna toskareel àllaaxira toskare àllaaxira moo gën a métti de lan moo raw toskare àllaaxira mu kaste sa xol bi ba doo yëg yàlla doo jaamu yàlla doo xam yàlla boo ci dee foo jëm toskare bu mag bi di la gëmloo sama maam rek saa woo ñëwee rek mu gëm la boom soo maam nee na nangam soo maam nee na nangam soo maam nee na sa maam baax na kay waaye tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat sa maam lam doon def na ko ñam jamonoon teel def na ci ñoom lam def te ñoom sa baay ñam jamonoon teel def na ci ñoom lam def te ñoom ñun dem nañ waaye yow est-ce que yow ñi nga jamonoon teel man ngaa def ci ñoom dara déedéet kon yow doo dara du tus loolu mooy sëriñ bi nag sëriñ bi soo maam baax na man ma ne Mawlana Modou Diouf baax na waaye nag ne si rek nga ñëw fi mel ne waa Modou Diouf ak a baax waaw ma Modou Diouf ko ku bokk si moom waliyu ngay doon nangam ngay doon après yéen ngeen toppee ma loolu rek ku ci dee lakk safara nga jëm de boo may toppee xool ma ndax la Mawlana Modou Diouf nekkoon est ce que man maa ngi ji la nekkoon ca xolam ba mu ko doon yëkkal jaamu yàlla yi est ce que mu ngi sama xol bi bu si nekkee jafal mu dëgër bu si nekkul sànni ma comme bal amul njëriñ amul njëriñ de Modou Diouf moom baaxoon na def na la defoon bu yàgg dem na ña daje woon ak moom xam nañ ne baax na waa kay waaye man nag est ce que yow mi dajeeg man xam nga ne baax na am déet loolay mbir ya kon buñ ñu rey tënkuñu ñun dañoo tënk ci maam yu njëkk ya maam ji ak a baaxoon rek kon kii ku ci bokk def da ngaa war a baax du dëgg yonti yàlla noo ab yonti la doomam mubasharatan waxuma sëdd de doom ji mubasharatan yéeféer la dafa lakk waxuma wali yu de ab yonenti laa wax Nuux te xoolal ci ulul azmi la bokk Nuux xanaa kooku xanaa wali yu ëpp ko doom ji dafa lakk waa léegi nag nga ne man ci wali yu bi laa bokk dama war a baax par force jàng nga jàngoo jub nga juboo par force sëriñ nga du dëgg de du dara ay naxaat rek la wala yuxadu minkum fidya wala min alladina kafaru mawaakumu naar hiya mawlaakum waaw mu ne foofu amul njot déedéet tey tamit duñ nangu njot ci gaa yi nga xam ne dañoo widdi yàlla ñoom daal seen safara xama seen tàppuwaay ëllëg mooy lan safara ndax hiya mawlaakum ay awlaa bikum maanaam safara moo gën a yey ci ñoom ki bañ yàlla lankal yàlla ba dee safara moo gën a yey ci yow wa bi sa bon na de almasiru mujjuwaay ba safara la alam yani xanaa jotut aya bi dafa wàccoon ci saaba yi ndeysaan ba ñu bërilee ak misaax maanaam ak mbóorantu ay kaf ay kalang-kalang dugg si yoo xam ne gis nga moo tax yow taalibe bi maanaam yéen waxu kasaw-kasaw bu ci bokk moo tax aya bi wàcc ne alam yani xanaa jotul alam yani xanaa jotul lilladina amanu ñeel gaa yi gëm yàlla an taxshaa qulubuhum ba toroxlu seen xol li dikrillaahi ngir tudd yàlla wa ma anzala min alxaq ak alquran xanaa jotul yéen bu ngeen di coowati di xëccoo na nekk alquran ngeen di coow na nekk ne laa ilaha illallah moo tax ngeen di coow waaye di fo ci ay waxu àdduna ay waxu leneen mu ne xanaa jotul ngeen ba ko kon yow taalibe bi del fooyee alquran waaye laa ilaha illallah dee ci wax waaye bul mbóorantu ci ay caaxaan an taxshaa qulubuhum li dikrillah wa ma nazala min alxaq
wala yakunu bu ñu nekk kalladina utul kitaab comme gaa yi nga xam ne danaa joxoon téere min qablu ci lu njëkk mooy yahud ya fa taala daal di yàgg alim ci ñoom al amadu seen diiru dund ba fa xasat daal di wow qulubuhum seen xol ya te wa kathiru ñu bëri minu ci ñoom fasiquna ay kàccoor lañ i'lamu xam leen yéen ñu gëm yàlla anna allaha yàlla yuhyi arda mooy dundal suuf baada mawtiha gannaaw bam dee te qad bayyana biral lañ lakum ñeel leen al ayaati ay mandarga yuy tegtale ne yàlla kenn rek la laallakum taaqiluun ndax ngeen mën a am xel waaye gis nga nag am na loo xam ne feek dimbalewuñ la doo am xel de saa wuñ la dimbalee ba nga génn néeg bi nga laa ilaaha ndeke man damaa deewoon kenn ku ne dina ko wax gis nga saa wuñ la dimbalee nga ne laa ilaaha illallah rëccu nga bu yàgg booy pare rek rëccu nga laa ilaaha ndeke man nangam waaw parce que xam nga la nga nekkoon dañoo tijjoon sa xel mi waaye tey xel mi tijjeeku na nga yëg ne kon ndeke man la ma nekkoon du dara ay naxaate rek la laallakum taaqiluun wal musaddiqiina foofu la okay innal musaddiqiina naka gaa yi saraxe te nekk góor wal musaddiqaat ak ñi saraxe te nekk jigéen wa aqradullaha ñu fexe lebal yàlla qardan xasanan bor bu rafet ñi nga xam ne dañuy saraxe te nekk góor saraxe te nekk jigéen te ànd ak ñu lebal yàlla bor bu rafet loo teg yudaaf ñoom di def na fulal leen lawum ñeel leen te wala hum ñeel leen ajrun karim ñi nga xam ne dañuy saraxe te nekk góor ak jigéen ànd ak ñuy lebal yàlla ñooñu ëllëg yawmal qiyaam seen fay dañ koy ful walladina amanu gaa yi nga xam ne gëm nañ billaahi ci yàlla wa rasuli ak yonenteem ba ulaayka ñoon le gaay hum ñoom as-siddiquuna ñoo ñi nga xam ne dëggal nañ wa shuhada ñi nga xam ne nag fa ñoo sahid inda rabbihim fa seen borom lahum ajruhum ñoom am nañ seen yool te wa nuuruhum ak seen leer ga walladina kafaru wa kazabu bi ayatina ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla weddi alquran ulaayka ashabul jahim ñoo ñooy waa safara i'lamu xam leen ne annama alxayaat dunya naka dund aduna bii laibun fola laib mooy bëre lamb laib la doonte gars yi lañu bañ a dégg lamb laib la football laib la fecc laib la gratte yàlla loolu mooy laib lahu nag mooy mu wóor la ne ni ngay jaamoo yàlla ni yàlla santaane ko da ngay fo rek mooy li ma wax léegi rek topp sëriñu faqamaan yi kacang-kacang yi rek fu ñu lang nga lang fa yow yaa ngi ci lahu loolu moo di lahu bu dee laib nag dañ koy def mooy ki fecc ba ñàq kooku ci laib la ne ki nekk ci bal bi kooku ci laib la ne loolu mooy lahu innamal hayaatu lahun wa laib lahu mooy li nga xam ne ay caaxaan la nga ne ci loolu te maanaam nekkul cër ya koy jëf waaye laib moom cër ya koy jëf kon lahu ci xol lay ne gisoo ko kon nag wax naa ne duniyaa bonut waaye xayaat duniyaa moo bon duniyaa bonut de ndax li nga am ci lu baax yëpp ci duniyaa nga ko jëlee waaye xayaat duniyaa nag sifa la ci boobu moo bon mu ne laibun wa lahwun wa zinatun ak lan taar wa tafaaxul ak lan puukare baynakum seen diggante waaye wa takaathurun ak ëppalante alal diw maa ko ëpp ay million maa ko gën a bëri nangam maa gën a rafet oto alhaakumu takaathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa taalamuun thumma kalla sawfa taalamuun kalla law taalamuuna ilma alyaqin la tarawunnal thumma la tarawunnaha thumma la tusalunna yawma idin wa takaathurun ak bëri lante fil amwaali ci alal wal awlaadi ak i doom maa la ëpp ay doom maa la ëpp alal ci lii rek ngeen ne xoolal loolu rek ñii woowee seen bopp sëriñ sax ci lañ ne 4x4 bi ma yor may war diw du ko war sëriñ daa nekk ci 4x4 Baye Habib nee na sëriñ ci xol lay ne mu ne man bu ma wàccee woon ci seer mbaam sax sëriñ laa ndax sama baax defar na sama xol bi xoolal dégg li mu wax de waxul defar na man defar na sama xol bi mu ne sëriñ ci xol lay ne wax na dëgg de te bi muy wax loolu caa jim sol ak yére bi àndut te xoolal programme la ñëwoon de boo xam ne ñëpp moom la ñuy xaar gis nga loolu mooy suuf yi xoolal yëgul li ngay xool yow
parce que yow foog nga ne maanaam sëriñ bi mooy dara ju rëy ji ak kàr-kàr bu garaaw bi mu wàcc di lëfër gaa yi lëngu du tus du dara waaye sëriñ bi ci xol la ne xol baay defaru yéeréem yu tilim yooyu boo duggee ak moom ci néeg boo génnee nekk nit loolay sëriñ mu ngoog ataala allahu baqaa yal na fi yàgg bay xabib ndaw ka masali xaysin mu ne bu may misaal àdduna xam nga du ma la koy misaalee dafa mel ni misaalu taw boo xam ne ajaba xéem na al kuffaar yéeféer ya nabaatu gàncax ga xoolal taw boo xam ne dafa taw nawet bi jël bees affaire yi naat mooy nawetu ren bi rek ah ak seen meloon gerte yi naat boo ci duggee nga ne nangam waaye rek summa yahiju yàlla jékki-jékki rek ñoral ko maa affaire yi wow fa taraahu nga gis ko musfarran mu aji zone nga xam ne ñor na nga ñëw gas summa yàkkoonu xutaa mu nekk ngooñ kese gisoo ko summa yàkkoonu xutaa man mu ne àdduna noonu la mel mooy ne yow da ngay ñëw nga foog ne dara la nga nekk ci kër yi waaye gis nga fin ba nga xam ne du dara summa yàkkoonu xutaa man te wa fil axira nekk na ci àllaaxira azabun shadid mbugal goo xam ne mbugal gu tar la waaye wa maxfira ak njéggal minallaahi bu bàyyee koo ca yàlla wa ridwaanun ak a ngërmande moo gën fuuf ci koo xam ne gëm na yàlla wa mal xayaatu dunya déet dundu àdduna illa mataaul xuruur ndare boo ab yóbbalu waraakoon rek la alayhi salaam wa rahmatullah bur ne saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard uiddat lilladina amanu billahi wa rusulihi zalika fadlullahi yutihi man yasha ndax wallahu dul fadlil azim saabiqu njëkkante leen ila magfiratin ci lépp leen di may ak njëggal saabiqu njëkkante leen ila rabbikum jëm ci seen borom loolu mooy fa firru ilallah daw leen gaaw njëkkante leen waaye foo jëm ilallah gaddul saak bi takkal dal yi ne jiin bi dëgër foo jëm ilallah saabiqu ila rabbikum waaye saabiqu ila jannatin gaaw leen dem ci loo xam ne daf lay may aljanna aljana joo xam ne arduha yaatuwaayi aljana jooju ka ardi sama dafa mel ni yaatuwaayi suuf ak asamaan rëy na de yaa ngi suuf ni mu rëyee waxuma Sénégal de suuf laa suuf mooy monde bi yëpp ak asamaan si yëpp mu ne boo ko boole aljana ko ëpp boo ko boolee aljana ko ëpp waaw kon aljana yàlla ji fan la ne moom fan la ne ndax ci kaw asamaan la ne wala ci suuf la ne muy mel ni seesu yàlla bi rek gaa yi firi seesu yàlla bi kursi sawaat ñu ne sees bi mopp asamaan mopp suuf fan la ko teg ku la ko laaj rek ku la wax ne seesu yàlla boobu asamaan ak suuf rek ne ko fan la ko teg na la ko wax de bu ko bàyyee mukk te waxu la ko comme nee na sees ba ëpp asamaan ak suuf na wax fan la ko yàlla teg moom daa xam luy sees ok loo teg uiddat préparé nañ ko lilladina amanu ñeel gaa yi nga xam ne gëm nañ billaahi ci yàlla wa rusulihi ak yonenteem ba zalika loolu fadlullahi mooy mbaaxu yàlla yuti moo koy jox man yasha ku ko soob wallaahu yàlla zul fadli borom mbaax la al azim bu rëy maa asaaba du xew fil ardi ci suuf maa asaaba du xew fii nafsika ci sa bopp dara illa fi kitaabi mubin amul luy xew ci suuf ndare boo yàlla xam na ko amul luy xew ci sa bopp yow ne la ko sëriñ la waxi sax anta shahidun ala al ashyaa'i jumlatiha maa tafasili ay sëriñ ma góor gi dafa xam sew-sewu yàlla yi la ilaha illallah xoolal maa tafasil loolu xóot na dëggaay bu sew la
gisoo ko mu ne yow yàlla shahidun ala al ashiyaai jumlatiha mbir yëpp yaa ko seet yaa ko fee yaa ko teewee waaye xam nga li ci garaaw ma at tafasil man kay xam naa ne yaa ngi nii toog waaye est-ce que tafsir yi nag si yow xam naa ko fi mu ne nii yaa ngi toog da ngay muñ rek mais sa bopp baa ngi métti ndax xam naa ko man yaa ngi nii toog yaa ngi am benn soxla boo xam ne yaa ngi ko bëgg a doxi te pourtant maa ngi wax rek ma at tafasil li nekk sa xol bi mu ne yàlla xam na loolu loolu mooy ma at tafasil loolu nag mooy ma asaaba min musibatin si la yoon ndaw leer lay wëyee alquran leer lay wëyee alquran gisoo ko ma asaaba min musiba mooy dara du xew moo xam ñàkk la moo xam fas bu dee la moo xam xar bu dee la moo xam nag bu dee la moo xam bekkoor la moo xam la moo xam ñàkk la lu mën a doon du xew ci suuf ndare boo Allah xam na ko waaye tamit lu mën a xew ci yow ndare boo Allah xam na illa fi kitaabin mubin te xoolal min qabli an nabra'aha looloo ci garaaw njëkk muy xew ci yow Allah xam na ko ndax xam na ne dana xew ci yow ndax moo ko dewaloon ci yow loolu mooy min qabli an nabra'aha inna zalika yow yaa ngi yéemu li ma wax nii daf laa yéem sa bopp baa ngi toj mu ne inna zalika ala llahi yasir yàlla nga xamut waaye loolu ak a yomb ci yàlla li kay laa tasaw ngir ne bu leen tiit ala ma faatakum ci la ngeen ñàkk wala tafrahu bu leen bég bi ma aataakum ci millions yi ngeen xam jarul bég millions yu xol moo jar a bég ndax moo lay musal fii musal la fële wala tafrahu bi ma aataakum wallaahu yàlla laa yuhibbu du bëgg kulla muxtaalin képp kuy daaguwaale ne man la affaire yi man la toog tànt ba tànt jeex affaire yi man la damay yéeg aras damay def ndànga waaye tukkal yéegal aras yow yaa ngi aras te yow yéegaloo fa kenn ban njëriñ la ne sa bopp rek nga ne nag moo tax gis nga bëri na ñoo xam ne nekku ci taalibe de seen bopp lañ ne man maa ji diw rek sama maam jox na ma nangam defal na ma nangam defal na ma nangam waa après yow loo defal nit ñi ndax nit ñi dañ la toppee ndax sama maam jox na la nangam ndax nit ñi dañ la toppee ndax da nga yéeg aras yow boo doon yéeg téeméeri aras te yow mënoo yéegal kenn aras ban njëriñ moo ci ne moo tax Cheikhu ab taalibe nga war a doon dem di sukk di raam ci nga toll moo tax ba doog toog ci sées bi ci suuf la war a toog am na koo xam ne mu ngi toog ci suuf waa ji toog ci kaw te wallaahi xaqiqatan moom ma war a toog ci kaw waa ji toog ci suuf du moroomam sax ndax la muy dox ak la muy lëmbee ca biir xadara yàlla yi ëpp na Allahu akbar am na koo xam ne asamaan la gën a xam ni suuf gisoo ko Seydou Moussa Ndaw loolu la waxoon Mawlana Seydi Manda léegi nag taalibe Seydi Mandaw yi di ko nettali maam di yéemu rek te ñoom duñ fay xam asamaan ñoom da xam benn njëriñ Moussa Ndaw góorgóorlu ba gën a xam asamaan dalaa jomb yow léegi nag nga ne fi di xoolee rek Moussa Ndaw kay koo kenn du moom pour yow maanaam nit mënatu la mel ni moom xanaa yàlla kon yàlla mi ne ko fi yàlla mi fi nekkoon démb dafay jógee wala ndax léegi daa commencé télé daa commencé màgget kon lan moo tax la xewoon démb mootu la xew ñu gën a garaaw mag ñi ñoo fi ne loolu laa la wax de ñu gën a garaaw mag ñi ñoo fi ne aadala rek ñu naan léegi diw moom kenn mënatu la mel ni moom Cheikhuna Tidiane yi dañuy mel ni moom xaqiqatan dama bàyyi gars yi de xam nga Cheikh moo leen ëmb Cheikhul yàlla laa wax ba tey dañuy mel ni moom xaqiqatan kam doonoon ñu doon ko dégg nga loolu looloo gën a yéeme waa kay waaye bëgguñ nga toog fii rek naan Cheikh a baax de fexeel doon Cheikhul Tidiane yi Moussa Ndaw moo gën a xam asamaan mbedd suuf yi yow mbedd suuf sax xamoo ko mbedd suuf wallahi xamuloo ko li nga foog mbedd du mbedd waaye dalay asamaan léegi fexeel ba gën a xam mbedd asamaan yi comme ni ko Moussa Ndaw xam kon dañ koy nettali ci yow ngir nga def effort góorgóorlu ji mën a xam yi loola waaye sëriñ bay baax rek xamul benn njëriñ léeg-léeg ma gis koo xam ne dama koy mere sax waaw Seydi Mandaw baax Seydi Mandaw nii Seydi Mandaw ti moom jéemul xam kan mooy Seydi Mandaw jéemul xam lan la Seydi Mandaw nekkoon te ñun loolu gàcce la ci Seydi Mandaw ñu am ku toll ni Seydi Mandaw bu ñu waxee ñu ne aarif kabir la ñu ne aarif bu rëy la li mu bind kay boo ko tiimee xam ko aarif kabir la dëgg la kay waaye yow nga ne yaay taalibeem te yow sagaloo ko xam dara
taalibe day sagal sëriñam taalibe day nekk sag ci sëriñam mooy ba fexe sëriñ bi lim nekkoon nga xam ko xam bu wér di ko wax nit ñi di ci yee nit ñi waaw ñu ne waa kële kan la ñu ne taalibe Seydi Hadji Omar Ndaw ñëpp si gi loolooy sag waaye nekk fi rek ak a baax rek ak a baax léegi waaw moom kii wanti woon lu baax na loolu moom loolu dañ ko romb loolu këyit la boo xam ne ñu ngi ko teg ne le Seydi Ndaw moo baax ci naxwu matul kalaam Seydi Ndaw moo baax ci naxwu moom matul kalaam déedéet loolu ñëpp a ko xam loolu jàll na waaye yow ci sa mbaax gi la ñuy xamee kan mooy Seydi Hadji Omar Ndaw taalibe boo bëggee xam sëriñam da ngay xool ci taalibe ba nga foto ci sëriñam gis ci sëriñam waaye yow nga ne yaay taalibe Seydi Hadji Omar Ndaw te yow bu ñu fotoo ci yow mbon rek la ñuy gis xam nga ne loolu gàcce la de bu ñu fotee ci yow ñàkk xam rek la ñuy gis réer rek la ñuy gis xam nga ne gàcce la de gàcce la ci yow gàcce la Seydi Hadji Omar Ndaw gàcce la xadara bi yëpp damaa dégg benn mbokk mu ne am na lu fi xew bees ñu ne yow dañuy woote yàlla tabaarakallaahu ma ne Hadji Omar Ndaw xamut yàlla woote wut yàlla loolu gàcce googu ñun fa lañ ko jëmee ah Hadji Omar Ndaw xamut yàlla woote wut yàlla ah mu ne waxu kasaw kasaw mu ne léegi xam yàlla mooy kasaw kasaw kon mu ngoog waaye moom mooy kasaw kasaw moom moo toll ci kasaw kasaw waaye nit ñi romb nañ kasaw kasaw bu yàgg di dem am na koo xam ne mbaam daala xam nga mbaam daala waa kay mu ngoog kooku yelu sax muy wax koo xam ne yow sa sariya sa baaxul fatiha bu set mën loo ko tëri taxaw ci kanam nga ne yow yaay contre ñoo xam ne nii fa lillahi alhamdu cam fan la ci ok wallahu laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuur alladina yabxaluuna waaye gaa yi nay wa yamuruuna annaasa ñu digal nit ñi bil buxli ci nay yow mi nay di digal nit ñi ñu nay am nga problème de man de daaja laa bëgg a dem dama yoroo ab 100000 la gaa yi laa ko ba yóbbu yow nag da ngaa def yow 100000 nuñ ko joxe joxal 5000 li tee ko ak mu ne déedéet loolu musiba la de bàyyi ko mu yóbbu bul nay la nay baaxul de wa man yuuqa suxa nafsi fa ulaika humul kay wa man yatawalla maanaam ku dëddu na li mu war a def fa inna allah huwa yàlla huwa alganiyu yàlla ne la joxeel nga ne maa bañ yàlla gani la yàlla ganiyu la moo ñàkku dara yow la bëgg a dimbale bul na joxeel yow la bëgg a dimbale gisoo ko fa inna allah huwa algani yàlla mooy gani te yàlla ginal mutlaq la yor ku dul yàlla ginal xaas nga yor ginal mutlaq mooy koo xam ne yàlla menuisier la yàlla maçon la yàlla électricien la yàlla caméraman la yàlla lépp la loolu mooy ginal mutlaq yàlla jànkat la lépp la mooy lépp lu mu bëgg rek moom mën na ko defal boppam waaye yow ginal xaas bi mooy lan yow ab caméraman rek nga ci nga yem boo bëggoon tabax te da ngay wooyi maçon kon yow amuloo dara ni yow xam-xam kese nga am jàng mën ngaa firi mën ngaa wëy waaye ci nga yem nag boo bëggoon ko la monter ventilo bii da nga koy wuti kon yow amoo ko dara waaye yàlla nag moom lépp la complet lépp mooma ndax dégg nga alxani alhamid yàlla moo sant ay waliyoom laqad arsalna dëgg-dëgg yónni nañ rusulana suñu yonenti bil bayyinaati ci la yu leer nañ wa anzalna ñu wàccee maahum ànd ak ñoom alkitaaba ay téere wal miidaana ak balaas li yaquuma annaasu bil qist ngir ñu taxaw ak njub wa anzalna alhadida ma wàccee weñ wa anzalna ay axrajna mooy waaye anzalna la de waaye nag bu may wax ak gars yi ma ne wa anzalna ay axrajna ma wàccee weñ nag li ñu ci xam mooy weñ bi nga xam ne comme paaka jam wala nangam mu ne fiihi ba'sun shadid weñ maanaam am na lor bu defe mooy nga jam nit mu dee nga gor nit mu dee loolu weñ moo ko def waaye wa manaafi'u linnaas nga am ci njëriñ mu aar la am na koo xam ne bu la jubal see boo ne roset paaka mu daw wa manaafi'u linnaas waaye wali ya'lam allah waaye ngir na yàlla xam man yansuru ana kan moo koy dimbale wa rusuluhu
ak yonenteem ba bil xay bi ci loo xam ne moom daa fàddu bil xay bi mooy ca yàlla nekku fi ana kanay dimbale yàlla bil xay bi ay ana kanay dimbale yàlla ghaiban mooy koo xam ne moom fa mu ne moom ci foogam yàlla neew fa kenn neew fa comme ni ko alusara jàppee rek yow kenn rek sa néeg kenn neew fa yàlla nekku fa te yow nga saxal yàlla jaamu ko di jul di woor ah ñoom ñu ko def waaye nag yàlla nag fu mu nekk moom amut déedéet kon ana kay dimbale yàlla ay yan suru diinahu mooy rek kan moo nekk ci diinam ci inna allah naka yàlla qawiyun ku am kattan la azizun ku nut ji nguuram la wala qad arsalna dëgg-dëgg yónni nañ nuuxan yoon ci yàlla noox wa ibrahim wa jaal naa ñu def fi duriyatihima seen sët ya an nubuwa wal kitaaba ak ay téere mooy ñeenti téere ya tawraat injil zabur furqaan fa minhum am na ci ñoom muhtadin koo xam ne ku jub la wa kathirun waaye ñu bëri minut ñoom fasiquna ay kàccoor lañ xoolal fii ngay jàngal rek nga dégg lu bëri mu ne ibrahima xalaa yonenti la mu ne seen sët ya am na ay kàccoor am na ñu baax waaw léegi nga ne walu yàlla moom lu mu am léppay baax mën na ne walu yàlla bi moom lépp lu fa génnee dafa baax du dëgg ñii ay yonenti la gerte day am laxe de am na ñoo xam ne ay laxe lañ waaye am na ay kemb nag tànnal kemb ya nga ànd ak ñoom kemb nag moom boo ko def du sant de kemb mën naa nekk essewuma mën naa nekk fure mën naa nekk keneen mën naa nekk leneen ok wa kathiru minhum fasiqun thumma qaffayna topp tofal nañu ala asarihim ci seen jeexit ya bi rusulina suñu yonent yi wa qaffayna ñu tofal bi isa ibn maryam moo ñu def isa ñu tofal leen ñu tofal isa ci seen kaw wa aataynaa ñu jox ko al injila wa ja'alna fi qulubi alladina tabauhu ñu def ci xoli gaay nga xam ne ñoo ko topp rafatan ak ñeewante wa rahma ak yërmande waaye wa rahbani ak labbewu ku ne isa moo leen ko digal de ibtadauha ñoom ñoo ko fental seen bopp loo teg mu ne ñoom maa katabnaaha alayhim mooy man binduma ko mooy farataal ma ko ci ñoom ak ñoom kay ñoo ko def rek illa ibtigaa ridwaanillah dañ ko def rek ngir sàkku ngërmande yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye nag ñoom bañ ko def tam famaa raawha sàmmuñ ko xaq riayatiha ndax ñen ñi dañoo weddi dem ci kéefër loolu mooy famaa raawha xaq riayatiha daa mel ne koor gi nag day waaj a tàng waa kay fa aatayna alladina amanu mu ne ma jox gaa yi nga xam ne dañoo gëm minut ñoom ajrahum seen yool wa kathirun lu bari minut ñoom fasiquna ay kàccoor lañ kon yaa ayyuha alladina amanu yéen ñu gëm yàlla laa wax de ittaqullaha ragal leen yàlla wa aminu ngeen gëm bi rasuli ci yonenteem ba yu'tikum ñu jox leen kif leen ni ñaari cër yéen ñu gëmoon Isa bu ngeen gëmaatee Muhammad am ñaari cër waaye ndax ñun dañu toog fi naan Isa bële rek ak Muhammad bële rek kon aaya bi lan la njëriñat ñun kon te ana Isa ci ñun ana Muhammad ci ñun nañ fay xam ko ba gëm ko alquran wax ak ñun xanaa waxuñ ne alquran ka mawjil bahri fi madadin ñu bëgg koo firi daaw jéeg benn firi rek Isa rek affaire yi daa war a am kii de xamoon ni ñu koy waxee sama waaw comme maanaam Sonko ak Jomaay ñëw changé affaire yi waaye tamit nag gis nga système mu sëriñ bi ñu doxal nii daa war a am Sonko ak Jomaay de waa kay waa kay mu ngoog nga xam ne dañuy ñëw changé li dañuy fexe nangu président bi toog ci changé li fi nekkoon affaire yi mën a dox ajruhum wa kathirun minhum fasiqun yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min rahmati mu jox leen ñaari cër ci yërmandeem wa yaj'al lakum mu defal leen nuuran leer boo xam ne tamshuuna ci ngeen di dox ci kaw siraat ëllëg yawmal qiyaama mu defal leen leer ngeen jéggi siraat wa yaghfir lakum mu jéggal leen ndax wallaahu yàlla ghafurur rahim ku bëri jéggalaa ko te rahimun ku bëri yërmande la li allaa ya'lama ahlul kitaabi li allaa ya'lama ngir ba xam ahlul kitaab an ci ne ñoom laa yaqdiruna ala shay ñoom atanuñ dara min fadlillah ci ngëneel yàlla ñoom ñu xam ne ñoom ngëneelu yàlla amuñ ci dara gis nga ko aaya bi sababu nuzul bi dañu wax ne maanaam jullit ñi dañuy wax ne maanaam koo xam ne dafa gëm alquran gëm Isa kon kooku day am ñaari cër léegi nag ñoom ñu ne waaw yéen ngeen ne ku gëm ñaari waaye yéen comme Muhammad ngeen gëm benn cër ngeen gëm ñun tamit Isa lañ gëm ñu am benn cër léegi ñu yem léegi alquran seen déedéet mbir yi demewul noonu de yéen mbir yi amu leen ci dara bay joxe dara allah yaqdiru ala shay ñoom moomuñ dara min fadlillah ci mbaaxu yàlla
mbaaxu yàlla yàllaa ko neex moo ko jox ko neex wa anna al fadla naka mbaax bi yadillaahi ci loxo yàlla la ne nekkul ci loxo sët nekkul ci loxo doom nekkul ci loxo sëriñ bi yadillah ci loxo yàlla ne gis nga gëmaloon nga jëriñ feek yaa ngi gëm ne mbaax ci kër la ne mbaax ci sant la ne doo baax te say doom bu ñëwee xas la de sama baay lan la fi def nga ne sama baay toppaalikat la woon rek yëngal la woon rek ab yëngal kat la woon fii bët na fi ay yëngal de ñoo xam ne ci yëngal la ñuy dee gëjëng rek ba dee ñu doolee léegi say doom ñëw ñu ne waaw sa baay mooy kan mooy gëjër kat bi loolu ñu wax de waaw loolu yow war nga ko bañ sampalal say doom dara taxawalal say doom dara bu subaa duñ topp kenn bu subaa ñu jaamu yàlla xam ko baay moom mën naa toppee ndax baay mu ne man kat damaa réer dëgg xaw ma li xew kon naa dem toppee jaayanteeg waliyu yàlla jox ko sama bakkan bi waaye ngir mu def sama xol bi loo xam ne bu subaa samay doom duñ topp kenn Mawlana sëñ Wuli Touré ak am fulla radiyallahu anhu noonu la toppee Seydi Hadji Ndaw waaye ak mag ñu bëri noonu lañ ko toppee boo demee ci seen xadara nga xam ne ñii seen maam dafa jaayanteeg Mawlana Seydi Hadji mu xelli leen lañ ko jox ñu ne dajj toog boo ñëwee yaa xam boo ñëwul yaa xam xormaa fi des lijjanti wuñ la de waaw kay bañ a sàqal mi li ngay sàqal mi lañ sàqal mi la ilaha illallah wala sax ñu sàqal mi loo sàqal mi wul wala sax ñu sàqal mi loo sàqal mi wul am na koo xam ne la muy sàqal mi ay boo ko sàqal mi wala quwwata illa billah wa anna al fadla bi yadillah yutihi man yasha yàllaa ko jox ku ko neex xam nga lu xew wallaahu yàlla zul fadli mooy bërëmu mbaax al azim mbaax gu rëy gi laa wax de fatiha salatul fatih